baal naa la gunge bi. non baal naa la gunge bi baal ma ñëw dem. ah loolu nga gis. waaw waaye moom poussé la rek. parce que xam nga instant bii li tax ma pressé nii sax bëgg a dem. waaw instant xam nga dafa am match tey. dëgg la te man lépp ci sama loxo lañ ko teg. tout ce qui est sécurité ci sama loxo lañ ko teg. sécurité. si parce que élément yëpp man maa leen war a woo dama leen nëbb sama bopp. mais sur un inspecteur. waaye yow nan nga ma mën a nëbbee sa bopp noonu. bon xam nga booy liggéey ci wàllu loi. wala nga nekk ci sécurité jarul ngay wane sa bopp. ba man ni nga nekk da nga ma ko war a nëbb. su may génn du ma sol tenue nii laay def simple pour mën a gis acte yi nga xam ne nii waa dëkk bi ñu ngi koy def di ko nëbb. chaque jour que je fais ma jàpp plus de 15 personnes yóbbu leen. lii dem lañ naan ñëw ma loo sant mën a la were suñu koñ bi nga xam ne. tukkati yàmbaay. naankati sàngara yi. agresseur yi la waxaalew ma ko. foo tourné la ñu ne la ñettam bàyyiwuñu xale bu jigéen bu teg cheveux bàyyiwuñu xale bu jigéen bu yor téléphone bàyyiwuñu sac bàyyiwuñu dara yow daal boo rombee dañ lay tafu nga yaakaar ne lu ne la ñuy wax fekk boo sàgganee sax yow ñu sàcc la. mais c'est grave mais vous êtes en danger. suñu koñ bi de li fa amul fenn amul si benn koñ man ne damaa waaru xale yi nag seen yaay ji talatuñoo lekk talatuñoo naan ndax yàmbaaji ni xam naa loolu moom war ngeen ñu cee dimbali te yàlla rek tax bu fekkee mën ngeen ji dara. ok li ngeen ñee jàppatee nag bu subaa ngeen bàyyi de loo tax ko ne ko su jot rek tux yàmbaa boo leen ñee jàppoon nag tey na si kaso bi ay 3 mois ku ci génn di nga xamaat sa bopp war nga maa dimbali si loolu nag dimbali ma si soo koñ bi sonn nañ de. ok t'inquiète kooku moom bul ko sax def problème sa aajo faju na. man kay. dès maintenant su ma demee. dina woo gars yi. waaw comme ça ñu mën a ñëw fii. superviser xool koñ bi. boo ma dimbalee si loolu ma jël de non parce que loolu baaxul. dimbali ma si loolu ma jël waaye. ñaata nit ñoo dox fi mu nekk nii ndax man kay comme noonu kay man kay fi mu nekk nii. fu ma neex doxee fu ma neex taxaw wax fu ma neex tooñ. ok ndax yow rek sa inspecteur. loolu mooy kay géej gi am na ndox mu bari. lii de nañ naa la na fi neex boo gis na fi daa xàq gën. allô inspecteur Diagne. allô oui. ça va. waaw donc après dinaa soxla 4 éléments. 4 éléments. voilà nan ma fekk robinet quartier. rek tout pere. voilà vers 18h ñu ñëw nañu civil bu kenn sol tenue. ah waaw. ok à vos ordres. ok. loolu de xoolal. wuyu ma. paa yi si koñ bi ñëpp laa koy wax maire yi. t'inquiète lii rek. je vais lii faaw ma siwul ko mu siw. voilà ok nañu ay yow kontaan naa de. non amul yow benn kay problème bàyyi ma gën laa poussé ba ma même wali amel na ma 5 millions yu war a fay. lana tey su ko jëmbee wondeel dina ma ko fay. mais est-ce que xam nga DJ Boubs. TFM waaw. moom du jub sama gàlle mu ngi fa guddeeg bëccëg. jox naa ko caabi ba temps dafay sañ sa tijjee ko tëj. même Pape Diouf ak Omaro ma leen di solal chaque jour. yow yaay jaam yow jaroo sax xam kii nga ma jëndee genre bi yow kii mooy kan yow. bébé noppi rek. eh yow merde eh dimbali ma du ma sa morom. du ma sa morom ah. yow yàggoo ma fi topp dama sibóoru di ma topp naan ma nangam ak sangam pare bëgg fi ne dama sonal. lu sa yoon si ku may àndal ku ma dul àndal yow. kon tey fii nga génn eh man lijjantiwuma la faalew ma laa la wax. yaa ma doon topp de li nga sos sax. ka ma topp yow maa yow kam ma si topp sa morom. daa yow. eh Fatima man yàgg naa la sagal ah. eh kii du ma moromam ah. yow ñàkk fulla kii ku la jëndaloo yow da nga ko jëndal yow. waxuma ak yow ku la xool xam ne amoo ay mbokk. kii doy na moom kii du sa morom yow yaa ñàkk fayda yow. man dama waxatee ak yow de ne fi di toppe. man dama waxatee ak yow ram parce que samay amoo tànk. jom en tout cas li nga sol yëpp maa la ko jëndal. lan nga ma jëndal yow di nga ma li nga àndal di wax ak moom. li nga sol maa la ko jëndal du sa morom te mënoo ngaa topp sa ngor. tu arrêtes là du sa morom mënoo ngaa topp sa ngor. Fatima yow laa ko. waaw père defal naa kii du ma morom moom waaye. oui ma defal nii rek defal nii. su ma intercepté si mbedd bi di nga am problème. morom daal la koy am baadoo la nga dañaa kii du ma morom moom. du sa morom de. doo ma def leen de. doo ma def dara nekk sama copine mu may intercepté si mbedd bi. doo ma def dara xam la mais tamit du nii bu ngeen amee problème dugg leen. yow loo sol maa la ko solal. ñoo samay parents xaalisu takk gi sax maa ko nar a
waroon joxe ngay ànd ak kii soxna si kii mooy seytaane yow may ma seytaane yow bëri xeesal nga yow bëri xeesal lu si ma di am. yow bëri xeesal nga yow calmez-vous. j'ai dit. inspecteur la mais qu'est-ce que vous faites ici? mais yéen vous dérange. hein? mais qu'est-ce que vous faites ici? yow la kat yéen a ngi déranger ñëpp c'est inspecteur Faye. waaw kay waaw kay. waaw laa waaw kay. monsieur l'inspecteur non c'est écoute. ndax nga mën ci tu n'as rien à dire. ndax nga mën ci dara. waaw si tu n'as rien à m'expliquer. waaw man ok. waaw waaw. ah mais ngeen nekk ci koñ bi di perturber. da nga yaakaar ni yàgguma am seen ay nouvelles. ah mais ñaata personne ñoo dëkk fii kenn ku nekk di nelaw kenn mënul nelaw ndax yéen. mais où est le problème. non inspecteur c'est que le problème en est. attends. inspecteur bu wax kenn du wax. tu n'as rien à dire. je vais te déférer. waaw ah wuy yaay baal ma. où est le problème. explique-moi. kii sama copain la inspecteur yow attends. sa copain laa woon écoute. yow yaa ñàkk fayda. yow yaay banda tot. ah. nga naan sama copain la woon. allez continue. inspecteur kii sama copain la yére yi mu sol man maa ko jëndal ñëw na sunu kër sama famille ñëpp xam nañ ko inspecteur ba ñu wax waxu mariage ba ma préparé wu nii tey ma génn dajeeg moom mu ànd ak xale bu jigéen bii may wax mu bëgg maa dóor ba ñëpp dina àtte fi si mbedd bi. ok c'est bon. yow lan mooy non problème. inspecteur le problème en est kii copain am laa woon ma dem ba mu topp ma. du benn woon sama écoute. allez-y. mais actuellement moi je sors avec quelqu'un d'autre kii laay génnal. ok moom sama copine la woon. comprendre nga inspecteur mais wala ma dox si mbedd bi mu téye ma fii dama harcelé lu nekk mu wax ma ko si mbedd bi ba bëgg ma dóor. tu as tort. inspecteur naa amee tort. si yow naka ngay ànde ak nit ngeen yàgg ah elle a confiance à toi nga lagar rek moom di ko indi sa kër guddeeg bëccëg ah lu nekk nga def ko ko tey nga war ko ne yaay da ngay ànd ak keneen. tu as tort. je vais te déférer. tu n'as rien à dire. ok. ku ñàkk fayda nga. jigéen day am fulla ak fayda ci boppam. écoute góor bu fekkee li tax mu lay takk heure boo ñëwee ni ko mi ngi nii fu mu lay takkee. inspecteur kii fu mu ma si dara. écoute fu mu lay takkee. dëgg la de du la loolu moom du la takk. ñàkk fayda ah toi accompagne-moi. je vais te déférer. non bien. inspecteur ben tamit tu es un inspecteur tamit mais bul ñëw rek yóbbu ma ni. non dafa nank tamit yow tu es un inspecteur. non mais qu'est-ce qui nous prouve que tu es un inspecteur tamit. mais c'est vrai ou quoi. non mënoo ñëw rek yóbbu ñu nii tamit ñu dañoo ay citoyen nañ dëkk si dëkk bi. mënoo ñëw rek yóbbu ñu inspecteur. dëgg yàlla parce que carte wan ñu carte wala quelque chose. man ngay laaj ay carte. non inspecteur duñu demee noonu. accompagne-moi j'ai dit. tu oses te bras casser mon bras. bras cassé. à sa carte. wan ñu sa carte. je vais te déférer. Njool mais lan la yow Njool bi. waaw kii dafa ñëw fekk fii naa ñooy inspecteur lan mooy sa problème. Njool bi bàyyi ma waaye may bàyyi yow su ma doy bàyyi nu mu demee nii bàyyi doom lay. yow lan la. non sa gàll laa jóge léegi. Gàlle man ki ma connais. waaye yow tey li tax ñu woo sant loolu laa bëgg la. non accompagne-moi je vais te déférer toi. yow tey dañoo. xanaa ñëpp nga bëgg a déférer. lan nu mu demee may leen ma chanté wu la kii maçon la. maçon day liggéey dadul liggéey. kii di inspecteur nga ne maçon. waaye xoolal xamal la laa lay xamal saa waay bu nu fontoo nga ne xam nga sax maçon la kii maçon la saa waay yow da ngaa gën a takk sax. ii demee nii. kii kay naka jekk maçon tey la. da ngaa niin de. Allahu akbar. yow non kii day mbalak rek. non attends tu me connais pas. je rentre sur les sentiers pour vérifier les trafiquants. yow xam nga yow loolu laa bëgg. yow man rek la xam ne man ngay waxal wala da nga kaa fàtte. Ndour maanaam sant mu waaye wii man rek ci xale. yow man ngay jéem a teg fii ak sa xel. waaw mais boo ko tagati tey sa loxo yow man maay wax. xool naa ko génn carte sa yow inspecteur nga nga dugg chantier. un inspecteur. sa carte génn sa carte. waaye yow. amoo carte yow sax wan ko carte maçon bi wan ko carte maçon bi. carte maçon. wan ko carte maçon bi. non mais kii sa carte génn sa carte génn sa war na ñoo carte. tax ku nekk yow yow déglu wan ma sa carte. waay wan ko carte maçon bi waay maçon day am carte waay. sa carte ngay génnee wan ñu ko. maçon day am carte. yow doo def ndànk. na ko wan carte maçon bi. ñoo dañoo perte lu ñu doon dañoo perte maçon bu ñu doon. waa ji jeex mu yéen. la ilaha illallah wala damay rêvé. non may ma rek nii rek ngeen di def. foo leen dem di xaañu di sóob naan ay inspecteur ngeen naan. yow tey sa la Sénégal war nañu yeewu. man maay tontu sama bopp. waa bébé bébé ànd na ak bébé kaay jël ma doon bébé.
teg maa jël ma doon bébé. waaye bul ma xool nga mel ni carotte nii. waaw ñun yow lu la xiis bi. yow yéen man ngeen ma may yéen ñaaw man ngeen ko wala mënu leen ko. jëlal. yow nga ne man ngay def man ngay tëj oo nga naas si guuxum soo ndax dinaa la ci fekk. waaw seen maa bañ a fiis boobu ñooy yàq der di mbuba woo naan ay inspecteur lañ ay policier lañ ay gendarme doo leen dara. il est temps ñu yeew teel sa jëmay man maay wax waaye tey ngay xam ne mën nga ko suuf. bébé attends je vais appeler un rapport. waxaatee boo ma waxaatee bébé ma def la nga. wuy ma kii sama xarit la. sama waay yow. yéen a yem sama mbay bàjj. inspecteur Sare. dugal sama kanam. inspecteur Sare. yaa ngi mel ni mbëru Casamance. waaw yéen a yem. inspecteur Sare. yéen